wonderful viewers. It's your girl Timal Lisas, and of course you all know you're watching me from Gentle TV channel. Tera, we are live at Costa Road. Xam ngeen rek Gentle TV mom sa yu nek dañ jey tra ñu duggu ci ruha ruha bu nek just to bring you the best out of the rest. So today our topic dañ ko keep for now. We are just going inside and talk to the people about something. So if you want to know what you want to talk about, just go watch the full video and you will know the rest of the things that are going on currently in Costa Road. Thank you so very much. Do not forget to subscribe, like, comment and share all the time. Ciao. No, go développement me fala ko Marsega comme problème courant, comme problème wana, comme développement bu bax rek. Jaarawo minani jaara ka ñew bi yeen ak ci kawam. OK, ñun ñu ngi jëge ko jëdd TV channel online TV da ngeen bëgg laaj seen problème so leen di am fi wala seen jafé jafé su dé am waaw comme fi ñu né sante yalla yi because ñun ay apprenti lañ. Yes, seen boss ñu jamo ñun mom da naka dañoo xey suñu ñëwé tok ñu jox ñu dag ñëw jox ñi ñëw su suñu time wacc jotté timi ñu wacc dem ñibi abdou bass ñun mom lo leen fi nekké mais mëna wone sante yalla quoi way amu leen fi ben jafé jafé. No, fi man dé man mom you guy amu ben jafé jafé fi may lek di nan nan may xey nan ba man di lek wo sour am nga su wacc jotté ma dem ñibi moy lool tan sante yalla. Yeah, parce que si jang ñëw la tollu yoon jang ay ah fa Cairo lé thank you so much. Okay, wow, wow, wow. Yeah. Okay, TV channel, online TV currently. Problems yo am ci marché bi, jafé jafé yo am ci marché bi. Sudé am na. Fi mom ñun chat bi mom tanaka comme balit bi fi mo ñu gëna sonal de comme head bu ndé xéñ ak yoy non daf ñu dé wala sonal fi né understand so comme ñun mom loolu lañ fi am problème mom tay bi wa comme si man mom wa wa si man understand nga tay man mom loolu rek mo nek sama problème fi ni wa tam ko nak bi man have problème bi wan ak tam am nañ problème because of fi so bëggé semaine sa bo duggé ci bi gañal day wax nga jala ci bi fele fu nga dem semaine understand so loolu yëp benen problème la ci bi marché fi ñu ngi koy dunda understand lan nga fone moy nek solution bi towards that particular problem la lol non ah hana comme bien xam nga yeen nek liggey ci groupe bi ngeen jappale ñu rek xam nga pour nit ñi mëna défaralé fi ay wana ak yoy non rek xam nga waaw dina yom waaw mu gëna dégg nañ la. Thank you so much. Wa ñin mom fi mom luy dil bi mom dafa wala bari sax yeah because of Costa Road fini light bi dafa tof light bi légui daf day dem ak ñew xam nga so ta bu dey gëna graw nak daf dey dem be ci digi événement bi mu dem so ta bu démé client yaay taxaw lolu daf la hanga so ko lay gay na la né ban li nga nekk ñi la nekk di sani hanga ta fi at yi mbalit bi mu ngi di stop so fi ñing ko bëggono défar waye gaay nga complain ñoo lu ñoo complain comme ñu né fi suñ ko défaré ñi défar yoon bi nonu gaay dañoo ñew complain fi ni hanga la motax ñi def ko ta because of fi su démé ben nayet bi ñew su tawé ni sahi dañ day dugga ci biir té lool may su so hanga tapi si jamour mom boko tégué fi mom amul raid wa sax ex ci kom lolu kulu quoi hanga wa lolu moy pibi dal fi ni lolu mo nek solution but it was that particular problem. No, la moy solution bi yop féké suñ ko défé du am ben problème dañ ko mëna def yeah yeen ma sabé yeen ko bëgga défar wala da ngeen bëgga government bi défar. No, area council. No, ñin comme just like guys suñ nangu won suñ boss daf ko don defar daf koy defar yi daf don defar place bi daf ko bëggona defar. Okay, bu ci place bi la bëgg wa si ginaaw yi so anga fini empty la so soko ibé comme li bi nga am balit bi tam balit bi yoy tam ya understand dafa meti anyways dégg nañ leen ngeen follow ñu Gentle TV channel insha allah dañen dugal li insha allah fokk na right authority bi dañen try ñu def sen best ñu ñow defar fi sobe yalla parce que mu ngi dem ci aya bi fu mu nekkane baxna jërëjëf waaw dega marché bi kay da nek jigéen yi ñoo gëna sonn fofu rek quoi dega waye it's normal because suñ ñun suñu sañon jigéen yi gëna noppaleku ñu jabalé len waye comme
dafa nek dal pexé ba amagut waye xamna né dal inshallah yalla baxna dina bax inshallah digéné bon façon problème nén dé ah digéné dé moy yefi walum dundu rek parce que ñu né marchandise dafa cher ay dépenses légo da nga dé joxé 100 nga dem ci marché ñu dem ci marché bi luñ bëgga duñ ko am because bagage yi ñoo cher té ñun déga ñom ñotax ñuy daan doolé di liggé di leen jox ñom tamit darlis fane mo wara nek solution but was that problem solution bi moy ne dal ngour bi nasser ci fi dundu bi rek su mune wagneku ci jigene bi ko ñom ñoy borom jaboti ñu yere xalé ci kër yi ñi daan sen doole dega ñeneen di gor gorul di business comme ñi ne ñi ngay gis di sab ay gerte di jaay pour jappalé dundu bi gëna yomba dal. Thank you so much, we respect your opinion. Jere jef content lens yo marché bi de alhamdulillah santa yalla ndax suñu jigen ñi nak war lañ ñëna mëna jappalé ba paré dama day gis né jigen ñi waxtu wu nek suba gu nek ñu ngi daw fi di dama ka ñew ñu ngi leena ayé yoon bi man dal solution warna am dal pour ñu mëna dimbalé jigen ñi ndek fi digël na jigen ño xamné ño dé dundal seen jabot gi amna ño xamné ño lay jox lañ seen jabot gi so buñ xé suba gi ni di leen tax ci ko talé bi ni dég la neexut waye war nañu set solution nak lañ mëna jappalé ba ñomit ñu mëna gis seen bop ci dëkk bi ndax ño président bo fi gis jigen nako jur kelefa gu bax go fi gis jigen mako jur kon nañ jappalé jigen ni ta yalla tax waul halal je wala nga fa ne mo wara nek solution bi moy nangour bi taxaw fekke ne sax mën na ubi place yo xamne ubi ko place yo xamne dañ fa mën di jigen ñi dañ fa mën di dajelo business manam business center dal fo xamne jigen ñi dañ fa mën di nek ñu mën leen di jappalé ci sen walu dunda lolu dal su amone dina ma neex lool waaw. Okay, thank you so much de ganen sa opinion and we really appreciate it. Wanak bi dal dafa am problème te ba legay mën ko jégal sam problème la wanak bi mën nañ fa yegg te nga xol ko ci man wanak bi ñu taxulo ñu dañ fi nekkal jigéen ak ñop ak jigéen ak ñep waaw baaxna assalamu alaykum do li la yé wanak bi. Okay, fi moy wanak bi jëlal ñu wanak bi jëlal gisoo li oh fi mo nekk sen wanak ya fi sin yaay ak sin rakki ñoy for dugg pour wa mit na trop gizo kay nga xol malet bi. Ibrahima kom amone fi ndoxu jeni fi niñ ko tour xet gi. Okay, xet gi mit na trop gizo li waaw li ñun fi li nek sin at legi ni xama ñaw mën to and ak ay malet wala ay xet ni ce client bi ñewé moy lool day mit trop bëgn né nguur gi ni jappalé ñu trop ñun ay ndaw len nak ndaw yi ligéel ni bëgn né dekk bi jek mota li ni bëgn neen dal mu jox fi ak ndoxu jeni bëgn neen gaay dal gasal leen canal bu re jigéen ñi ñoom duñu ay jambar leen fajar lañu jog dem liggéey waaw ñoom ñoo nekk jog seen jëgëri sax tay nak ñoom bi ñëwé nekk ci marché bi liggéey di jaay jeen tour seen ndoxu jeni fi ni xam nga muy am xet fi kenn du fi mëna nekk xam nga lool dafa metti bu ko defé lu gaay wara def di mëna leen comme gasal leen canal bu mag force bu mag bo xamne biñu wacce fu lañ tour sen ndoxu jeni bu rafet ben xet am ndox mi gaay ñu ngacce ko yobbu ko mbalen mi ñi dem touri ko xam nga li dafa ñaaw ci marché ko sourut ñi nga ñaan comme nguur gi ñi gasu ko sourut cameraman fuk na ya nga jël li bi mbalen bi bu baax so mu ne ñoo jégué touti nga jëlal man ndox bele filé pour at least ñu bëgg xam ñu mëna am evidence ta limu gëna metti ci ndaw yaangi fi di football ci fil bi xam nga limite na ndaw yaangi football xet gi di ñew ci ñom xam nga lu demit ñi elek war nañu don dara ta li mëna joxe febar li nga ndaw ñi ta war nañu bay xel ndaw ñi bu baax nguur gi nañ bay xel ñi nga ndaw ñi na ndaw ñi elek ñoy nek no xamne dañu don dara motax war nañu bay xel ñi nga ndaw ñi bay xel marté yi bay xel jigeel ñi nañu bay ndaxal dal rew mi ñun ñoko mom ñu jappalandu ñu nan waye tay nguur gi bëgg na liggéey ñeneen ñu turon du yaq xam nga lool baaxut bu ko rewé ñi sik nguur gi fekk nekkul ñom nañ dimbalé nit ñi comme ñi défer dëkk bi dal ñu bokku défer dëkk bi dal. Honestly, the situation is very bad. As you can see, the place is really smelling bad. To be honest, dege gaay ñu ngi dund lo xamanté fi is very painful because malit bi sam is something else. Ndox bi fele tamit kanam ka wanak bi is just too much. So the right authority should act fast. I think it's very important. Honest to God. Gaay comme luma lan ko waxé rek ñun dal dañu dugg ci ruxa bu neeka just to
get you the best out of the rest. Honestly, you cross the road, but like the main problem that people were complaining about was same difficulty recently. It's like the main things are toilet issue, agbi, malik buneka fili, the dump site there. It's like those are the main things that is really disturbing us, and even the current issues and other stuff. So I think I myself is an eyewitness to it. Them na basi one agbi, and honest to God, the situation there is so much bad because the day it smells so bad. So I think the right authorities need to act so fast. You try the area council and the other people. You have to know your job. You try. You have sent best at least to help them because their situation at the moment is really bad. So as you can see, Jendita TV mom Greg. So you need a lot and bugarek lenlende asel. So do not forget to subscribe, like, comment, and share all the time because send likes, send comments, send share NB is very important to you and to us as well. So till we meet again next week. Thank you so much.